ay wax bëgg a wax ne Eva leneen ko rey Eva Séduction feebarul cancerul guddi cancerul bëccëg feebar sonal lu ko tëdd ko dañ ko liggéey bu yàgg bu ko jàpp 1 mois ci durante bi mu sonal ko rey ko nii la kaa bi demee maa wax ak Eva lan moo tax kaa bi di ko tourné feneen nan wax li fi nekk non man bu mën na lay fenal ak di fenal ku dee ma génne leeral kaa bi nii la demee de. lii dee tax may leeral ku bari sutura laa nag maanaam ku bëgg Eva Séduction laa feebaram man la ci njëkk a waxtaanal ma woo Diarra Vaas xam nga gis naa awuskiti sax muy live naan Diarra Vaas samay woo moom ay FM Diarra Vaas au contraire man maa koy woo naan ko ndax diggante nga ak Eva ndax dem na seeti nga ko lii da la ma waxagul lii leen waxtaanagul Diarra Vaas di jooy ci téléphone bi Diarra Vaas moom day jooy rek Diarra Vaas day jooy rek ak bëgg Eva man mii maa koy woo au contraire man lépp lu ma leen wax ci Eva Séduction tey leen ngeen signé dëgg la kooku sama waay la man sama xarit la ñu seq lu bari mais man li ma jaaxal ba jaaxal ma mooy li tax maanaam Mamy Cobra ngi woote Mamy allo Mamy. Adamo dinaa woote ndax doo ma saraxe ci digg Sénégalais yi. waaw baax na kii tey dafay laaj sutura moo tax ma wax la loolu yaa ngi dégg man waxuma la lenn ndax man li may wax ak yow bariwul ndax yow xam nga sama valeur ak sama personnalité. jeex na li may wax ak yow bariwul. non loolu laa wax di nee naa loolu rek nga ma wax di waxuma la leneen. waaw non yow lii du sa cër yéen ku tey yéen a ko ray. waaw baax na yéen a ko ray xéewal bari nga wax yamal Thiès fi mu toll nii li ma ko metti que day wër dajee ngenteeg tànn béer yi looloo ko metti moom bëggul ku koy xas Mamy day vocal nit ñi boo ko tegee mu ber yow yaa ma vocal nga ne ma da ngay ñaan ma ne du ma wax Mamy Cobra woo na ma lii la ma wax nga ne ma doo ma sarexe lu ñëw yaa ngi ci moom boo ko bañee sama xarit nga nag mais lu ñëw moom yaa ngi ci Mamy Cheikh Ibrahima Fall bu woote woon léegi nga def jàllaabe def a ñaari njël dem ca Seera Fall ga Wally Seck bu wootee biir Thiès yow yaa fay jiit naan sama papa ji nan waxante dëgg nag Mamy nan wax yow sama xarit nga nag sama lépp nga mais tamit nan waxante dëgg bu dee amee nga muuruwaat mel ne ku jóge fële indien taxaw naan dafa baax kooku baax laa ko xamee xam nañ ne yow da ngaa baax mais nag waaw dëgg la moom léegi man xam naa la nag Mamy xam naa la waaw léegi nag boo ci tollee noonu Mamy bul ma vocal soo gisee ma am sama kaawal la nga bàyyi bul ma vocal waaw bul ma vocal waaw nga ne yow ku dee ñoo ko rey kon de yow boo doon dee ba noonu laa bàyyi soko rey la ndax yow soko lu ne yow ko yaadut gor yow soko no stress lu ne la fi waxal yow tey nga ñëw fii naan ma ku dee yaa ko rey pourtant yow chaque jour damay waxtaan ak yow pourtant am nga fi problème ak Mame Ndiaye yónnee ma ay audio wax ci Mame Ndiaye yoo xam ne bu ma ko tegoon àdduna tukki wala ñu xeeb la barki Serigne Babacar Si tamit ñu ma denc ba tey nga ne yow almost ku dee maa ko rey yow Mamy xoolal sa waxin Mamy xoolal sa waxin Mamy yow xam nga man xam naa xoolal sa waxin sama xarit nga bu dara ñaaw comme que rafet na ba fii na rafet waaw léegi waaw léegi sénégalais yi dañuy waxtaan man su ma génnee ne Eva Séduction dañ ko liggéey mu wool ma boppam envoyé ma ay preuve wax ak man ma xam ne dañu ko liggéey mu génn àdduna liggéey bi jàpp ko sonal ko ba mu dee mais lan moo tax ñu war a wax ne cancer a ko rey tànk bi dafa lakkoon Adama day fen li muy wax nii xamu ko dafa ëmboon ba diis ak rumeur yu bari dégg ngeen ko léegi man du ma ñëw leeral kaa bi ma ne leen bàyyi leen fen lii ko rey du dëgg waaw kay léegi kaa bi day leer aca léegi ñu dem yow nekkal nit Mamy Cobra nekkal nit yow sama xarit nga bugguma ku la laal bul dugg ci détail yooyu ak man su fekkente ne yow buggoo woon ma teg sa audio Mamy Cobra bul ma audio ndax man say audio musuma ko teg bul ma audio bu ma ñaan bu ma wax dara rafet ji ko woo na ma téléphone ñaan na ma wax na ma li may wax
li may def nii Eva Solution laa koy defal su paree dinaa ñëw ci Mame Ndiaye Savon wax ko ñaari kàddu yu mu bëgg a dégg waaw léegi nan def nii Sénégalais yi xool leen bu baax de li la leer kay faaw mu leer déggal Mamy Cobra naan ma non Mamy Cobra li war a leer faaw mu leer fii kay amul non ak waaw li war a leer moom dina leer te bu ma paree maire waaw non bu leen ma woo waay bu leen ma woo nag yéen it yéen ñëpp a ngi naan non xam nga yéen ñëpp a ngi bind non yéen ñëpp a ngi bind non mais pourtant yéenay dem ci yeneen panel yi di fanal Eva naan dafa kaaseeroon te dara jotu ko ñëpp a ngi naan non te bu yeneen panel yi yéen a fay dem di ko fenal naan dafa kaaseeroon xanaa kon da ngeen arrêté dul yi man ay preuve laay demee de demee wu ma ay waxi kese de sama téléphone a ngi nii sama discussion man ak Eva mi ngi nii Eva sama xarit mi ngi nii man ay preuve laay demee de deewuma ay waxi kese ay preuve laay demee yu leer naññ man ay preuve laay demee waxewuma kese bokkuma ak ñeneen ñi de waxewuma kese waxu kese waaw te loolu faaw ma dëggal ko bu liy jàllee ku may mere nga mere ma mais dina leer coucou boss, comment tu vas? man la benn étudiant Eva ma moo boole ak yow maa ngi ñëw dugg ci sa live léegi kii de Eva moo ma boole woon ak moom xaar leen tuuti kii Eva moo ma ko présenté woon waaw soxna si waaw Adamo. waaw allo Adamo. maa lay dégg waaw allo Adamo man la Eva Adamo dimbali ñu. waaw non xam naa ne yow la kay ah dimbali. allo. waaw maa lay dégg waaw ça va yaa ngi si jàmm. ça va na nga def yaa ngi am jàmm sant yàlla alhamdulilah. ça va naka dëkk bi waaw xoolal instant bi amuñu jàmm amuñu salaam. dëgg la wallahi ak sonn nañ. ngir yàlla war a suul dañ na koo ñaan dañ ñun ay ndaw lañ ay xale lañ te Eva jiitu ñu nii. non Eva nit ku baax la sama xarit la man bu ma demee ba wax li ko rey ak li ko daloon xam naa ko mais xam nga lan moo ma metti ñii live naan dafa kaaseeroo nag dafa nangam xeesal bee baaxul ak waaw kay léegi nag loolu moom laa doon leeral rek waaw xoolal di la jégalu di la ñaan ngir yàlla war a suul ci barke Sëriñ Babacar Si mi ñu bokk wallahi azim bàyyi mu sedd bu dugal ko faale ngir yàlla war a suuli ñaan nañ la ko de ñun ñëpp ñaan nañ la ko sukk nañ suñuy non man kay man aw ma ci problème li ni ñaan ak bañ a ñaan de maanaam man Eva dafa nekk sama xarit rek ma yàgg ko défendre mu nekk sama waay mais bu may gisee yeneen panel yi naan xeesal bee yàq tànk bi wax yu bon yu nañu wax ko fa waaw ñooñu li ñuy wax noonu yëpp dañuy wax lu leen neex rek waaye ñun xam nañ te xam nañ li xew yëpp ñun ñi ko jege comme ni ñu ko xamee xam nañ lépp waaye ngir yàlla war a suuli boo dugal vocal yi safi Allah ngir yàlla boo dugal vocal yi ngir yàlla suturaal sonn nañ wallahi dimbali dañ la ko ñaan de wallahi ñaan nañ la ko ngir Eva fu mu la tegoon ñun ñu ñoo doon liggéey ak moom ñoo nekkoon ay étudiants mais dimbali ñu ngir yàlla sonn nañ. baax na
inshallah Adamo ñaan nañ la ko def baax na est-ce que am ngeen benn affaire sëriñ bi nga xam ne nii sama maam bi nga xam ne bu jigéen la dama koo boole woon ak Eva sax dama ko bëggoon a woo dugal ko ci ligne bi mu wax li mu waxanteeg Eva te ban déggee wee Eva dafa waroon a xëy ci laam dem bi pour bu génnee hôpital dem fa yàlla def mu ñàkk ba kanam man lépp lu ma leen di wax fel maanaam daf ma yónnee photo yu bëri waaw man lépp lu may wax day leer ñu sànni ko kort mu dugg ci tànk yi jàpp tànk yi di ko def nii ba rey ko ngeen naan ay xeesal la doon jaay xeesal bee baaxul dafa ëmboo nag dafa nàngam amul benn médecin buy génnee certificat médical ne feebar bii moo rey Eva Solution danu ko liggéey sëriñtu ko mu dee soxna Aïda Saliou waaw soxna Aïda waaw Adamo noo def ça va yaa ngi si jàmm maa ngi si jàmm bu baax alhamdulilah naka dëkk bi ñu ngi sant yàlla bu baax ça va yéen ngi am jàmm bu baax waaw ñu ngi sant bu baax xam nga lu ma lay woo dama lay ñaan rek sa diggante ak Eva waaw xam nga loo leen fekk moom xam na yow xam nga tey la première guddi bàmmeelam mu am ay doom am ay yaay surtout bi nga xam ne da ko waxtaanoon ak yow bu lijjanti lu doomu aadama nay wax wala sa diggante non sénégalais ñoo mën a pousser nit quoi ba muy def sa loo xam ne bëgg ko def kenn pousser parce que ñoom seen arrangement la ñuy topp xoolal sa diggante ak moom ak sa aqulay taala ak suturam gi ngeen ko war a ëmbal tey la première guddi bàmmeelam yaa ngi ko doon ñaanal di ko jooy kon am na loo xam ne dara jaru ko ci àdduna man de lii rek laa lay wax baax na jërëjëf waaw jërëjëf léegi gars yi bëggoon naa tourner sama caméra dugg ci sat bi man ak Eva Solution duma teg sax audio de bu may teg audio damay teg audio yu pertinent maanaam audio yu leer mooy da ngay tourner caméra bi bind Eva Solution dugg ci discussion bi di bës ngeen di dégg ñoo xam ne xanaa lii du lu nu monté wan leen dat yeeg yëpp ngeen xam ne kii dafa feebar te dañ koo liggéey mais comme que wax ji am na fi Mamy Cobra fii soxna Saliou yéen ngeen di bind non kon bàyyi leen bu ma waxatee ngeen koy weddi bàyyi leen di pousser nit ba muy def loo xam ne nii bëgg koo def ndax lii may def nii sax àndul ak dee parce que Eva Solution li mu gën a soxla instant bi du ay détails jàng ay alxuraan wàcce ay kaamil ñaanal ko yàlla mu jéggal ko lii la soxla yii nii yëpp soxlawu ko mais yéen ay dem ci seen panel yi di fen naan ay dafa feebaroon man loolu may metti daa kaaseeroon nag du ngeen bàyyi dul du ngeen bàyyi fen loolu moo ma metti quoi man Eva wax ma li may wax ci jour bi ma génn communiqué ne leen Eva dana ko liggéey ci benn vidéo seetaan ngeen vidéo bi yéen ñëpp ba ma jógee ci vidéo bi laay fa waat nanu jàppale Eva Solution sonn na léegi man du ma teg audio Eva du ma ko teg mais dama leen di tegal audio yi ma yónnee moom rek ci ñaari sëriñam rek ngeen dégg ma bàyyi audio moom ma bàyyi audio du ma ko teg noonu yi faaw ma woon leen ko quoi bu ma ñëwee pare ñëw ci liggéey bi xoolal kii Eva Solution la lii sama numéro maam la maa ko yónnee Eva sama xarit dama leen di wan rek kii Eva la Eva ngi nii dégg nga xoolal Eva audio ma ngi nii de gis nga ko waaye du ma ko play dama leen payee audio sëriñ ñi ma yónnee déglu leen. awa ñang nag seetaan naa ko dégg nga waaw ne kooku dafa am xeex de dafa am ku mu jotal kooku dafa dégg liggéey de waaw mais jigéen la de. xool leen date bi le 19 loolu yow xool leen date bi bu baax xaaral ma arriéraat ko. Eva ma ko yónnee de Eva ngi nii. awa ñang nag seetaan naa ko dégg nga waaw ne kooku dafa am xeex de
dafa am ku mu jotal kooku dafa dégg liggéey de waaw mais jigéen la de il faut fu mu ne nii liggéey maa ngi jàpp yaramam bi tànk yëpp waaw mais boo leen ko sa jógul rek du baax si moom dégg nga bu yàggee du mën a dox hôpital mënuñ ko dara dañuy yàq seen xaalis yi rek ne mënuñ ko faj rek xanaa calmant rek mais mënuñ ko faj dégg nga wallaay man maa la wax loolu kii xeex bu métti la yor waaw fu mu ne kooku laal na ko bu baax de waaw moo tax bu yàggee tuuti amul utal leen ko ñaan di pour mu dox dina am jafe-jafe dégg nga waaw soxna si dafa sonn waaye na génne sarax bi dégg nga yowuti ñetti ginaar yoo xam ne bokkul couleur waaye mais bu bañ a ñuul bu bañ a am. non bu leen ma woo non Serigne Sam moo may woo de Sam la bu kiyee tam non Sam boobu laa coupé Sam maa ngi lay woo xoolal Sam moo may woo gisoo lii sax bëgguma ko di def da ngeen di weddi loo nit quoi yéen da ngeen di dugg ci yoo xamante nii Sam moo may woo nii Alaaji Sam buub Alaaji Sam salaamaaleykum. maa ngi siyaare na nga def Adama. maa ngi sant yaa ngi si jàmm maa ngi lay ziar bu baax. maa ngi delloo siyaar bu baax ça va maa ngi si jàmm ça va maa ngi lay jaale li ñu bokk. waaw maa ngi la koy jaale tamit ci gir sa wàll maa ngi lay ñaan rek. xam nga Adama nit ku nekk ci nit ñi yomal qiyaam am na. dëgg la yomal qiyaam am na te yàlla dana fay. dëgg la bisu awa bi sànq wax naa ko ci benn vidéo. Eva potam ndaawam la naan rek. ñun ñëpp kenn ku ci nekk di nga naan bés dina jot nga wuyu sa borom nga njegenoo sa bàmmeel. dëgg la nga jàkkaarloog sa borom. dëgg la lu waay def fii itam ci lu baax moo xam ci lu bon. di nga wéet ak sa borom yéen ñaar ngeen waxtaane ko. te foofu mooy bis bu mag bi nañ bàyyi lépp ci loxo yàlla. yàlla mën na fay yàlla mën na film bu rëy bi ba mu xiyaamee écran plat bu mag bi la yàlla di teg. dëgg la ku def lu baax di nga gis ku def lu bon di nga gis ku def safaan di nga gis ku def yiw di nga gis. dëgg la Eva nag ñu ngi koy ñaanal yàlla xaare ko aljana te jéggal ko. dëgg la jërëjëf Serigne Sam moom mooy woote waaw te gis ngeen li mu wax nii waxu mag la wax Sam mooy wax Sam a ngi nii moo coupé ak man léegi gis nga ko parce que mi ngi seetaan live bi du ma àggale audio yi nag du ma ko tegaat mais daal li ma leen di wax bu ma leen di wax mooy Eva Solution moo ma yónnee audio yooyu vocalam mi ngi ci kaw maa ko playwul parce que laaju ko ndax génn na àdduna vocalam moo nekk ci kaw Eva Solution dañu ko liggéey bi moom moo ko rey nanu bàyyi ay dafa cancer daa defoon lii daa defoon lale dañu ko liggéey bi moom moo ko rey nanu bàyyi nit ñi ni liggéey yow Eva deful kenn waxu fi lu ñaaw yaa ngi dégg defu fi dara lu ñaaw mus sa xas nit mus sa wax lu ñaaw nit mus sa xas nit mus sa wax lu ñaaw nit Eva ba mu fi nekkee ba tey kan moo may génneel benn vidéo Eva kàddu bu mu yëkkati jëmale ko ci nit te muy lu bon mus sa am au contraire Mame Ndiaye Savon jël na fi fa Eva di ko woowee sompaat di ko woowee xar di ko woowee xaw ma jën vidéo yaa ngi fi loolu dafa ñaaw maam xam nga lan la war a bàyyi li ci Eva Solution la war a xool xam ne bu deewee tey jii moom tamit nii lay demee Eva Solution yàllaa ko suturaal ndax amu fi lu bon say wax yoo jëloon doon ko xas te mu génn àdduna moom lay nit ñi di jël di ko posewaat nga naan ko sompaat ak nangam say wax yooyu moom la ñuy jël di ko dekkalaat tey pour wax la ji koy sénégalais moo tax sa wax ji ngay wax ñi ngay joteel da nga koo war a wàññi ñi ngay xasanteel man dëgg laa lay wax de maam man bokkuma ak ñeneen ñi de ñi ngay xasanteel di wax ak ñoom da nga koo war a wàññi soo joteeg nit xam la ngay wax ndax bu nit ki génnee àdduna moo tax fi mu toll nii Eva génn na àdduna say audio ak say vidéo yoo doon xasee Eva te musula koo delloo moom la nit ñi di teg doo dégg mukk Eva jël kàddu yu ñaaw jël wax ko ci yow moom vidéo yooyu la di jël di teg ak bébé Eva
waaw Eva Solution daal sama xarit la dem na am naa lu ma metti yàlla na ko yàlla xaare àjjana te yeexañu lenn li ma gën a metti moom te duma ko nangu mooy bàyyi leen plateau yi ngeen di wër ci plateau yi di nekk ci deewu jàmmoor gi di détaillé dee kenn du ci détaillé moo taxoon sax ma génn li mu soxla mooy ku ko ñaanal jàngal ko ay alxuraan wàcceel ko ay kaamil ñaanal yàlla mu xaare ko àjjana lii la Eva soxla Eva Solution soxlawul ay détails lii may def nii sax soxlawu ko mais nooy def ak sénégalais yi loo wax ñu ne la du nii la yéen ku leen déglu sax ci erreur lay dugg ndax man Eva mosuma seq ak moom sax yii ba ni muy génnee àdduna laa ne may toog fii di fenakat Adamo déggoo li ma leen wax dina yokk ay wax raasaat ko xoos ko defaraat ko am yum ci dolli mais fen du ko def lu ma la wax dëgg la lu ma la wax dëgg la man duma fen ci dara lii moo rey Eva lii korte la nu ko sànni mu jàpp tànk yi mu génn àdduna lii de la amul leneen te bu live bi continuer woon su ma continuer woon ci lii ngeen di déggaat yu gën a garaaw waaw yu gën a garaaw yoo xam ne da ngeen di xam ne doomu aadama du ko baax waaw loolu laa amoon ci lu may leeral na ñëpp am jàmm salaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziare bu baax xam naa dañu ne woon nañu ñëw rek def benn vidéo bu gàtt pour remercier mbooleem ku teewoon tey ci marche rouge bi ñu doon amal fële ci Daaru Baaxum te Carrefour Citoyen doon ko organisé wax dëgg yàlla wàccaay bi yàgg lool waaye ñu ngi ci remercier rawatina waa commune de Koul yëpp wala waa Carrefour Citoyen yëpp boo gisee kàddu yi mooy fii ci Ngandek dañ ci am taxawaay bu am solo wax dëgg yàlla xam naa nag tali bi bu ñu nee Ngaye Mékhé Mbaba Garage Ngandek dafa nekk ci milieu bi parce que 12 kilomètres la am Mbaba Garage 13 kilomètres la ak Ngaye Mékhé donc mu nekk ci milieu bi xëy na ñoom ñoo ci gën a dund coono donc loolu moo tax ñu am ci taxawaay bu am solo ndax tey Ngandek gis nañu mobilisation bi am te jógee commune de Koul vraiment Ngandek da ci joué rôle bu am solo. ni Ngandek moom ñëpp mag ñi ndaw ñi góor ñi jigéen ñi kenn desul kon ñu ngi leen di remercier bu baax a baax waaye aussi di remercier waa commune de Koul yëpp parce que ànd nañu ak ñun ñëw ñoom ñëpp ñu gën a mobiliser xëy na di woowaat état du Sénégal rek ñu gën a bàyyi xel suñu yoon yi comme ni ko mbokk yëpp defee déclaration boobu ñu def coordinateur Massayer Ndiaye wax ko tali bii nii du commune de Koul du commune Mbaba Garage Sénégal la soxal donc 25 kilomètres yi dafa lié ay régions ay département ay waa Sénégal képp la soxal kon donc ñu ngi ciy woowaat autorités yi Ousmane Sonko ak sa équipe bi nga àndaloon liñ doon ñaxtu naan voilà fii ñu jaar mësuñu fi jaar journalistes yi ñoom Assoura Fall ñu ngi koy ziare di ko publier ci seen pass yi di wax gis nga loolu ñu dajoon jour boobu ñun tous les jours loolu la ñuy daj ñoom coono boobu ñu dajoon di ko jàmbat ci benn bés Ousmane Sonko coono bi nga dajoon benn bés ñun tous les jours moom la ñuy daj donc loolu nag moo waraloon woote wi ñu ngi remercier ñëpp vidéo pour loolu rek la woon di jaajëfal ñëpp am naa ci mbégte bu baax salaamaaleykum wa rahmatullah